الله الرحمن الرحيم. يا من النافع ما أحسنت خير الورى وصرنا وأصمت. وحبل جملة ما تختار لو لديك إنك المختار. صل بتسليم على عينين وسيد الكونين باسمين. أرجوفة عابرة لله ما كتابي ورسول الله. سميتها جالبة المراحل كهاجر كهاجر للعهد. سري على بال خروي الأقي ما سلامي قائد للأقي. سري على سالم ومسلم السابق الصدق صلاة التسلم. بارك الله duma morom ku yalla bin luñ mo yalla ci soxu jënd ak frère sambu tuyaba
luñ fi jaamu yàlla sans wërsëgal. Ku fi fàtt suma neexee nga dem sa war ak koo jaamu. Suma neexee ku fi fàtt tey mu yàlla ma yóbbu laa janaan. Kafe kafe rek boobu suñ mor jaa la ko sor a fàtt may. Bëgg dem laa di Cheikh Rafal daa ñëw mu wax def am dégg moom Baye Moussa waaw rawaan bi moom Dakar yumur yaata waaw yumru yaata moom moom wokaam am na jaraaf ju ma laaj sax ma ne ko xawma ko muy Youssou Ndoye xam nga Youssou Ndoye ma ne ko xawma Youssou Ndoye de mu ne ma man maa garanti Dakar ak affaire mais Youssou Ndoye ma sama mooy sama ambassade xaw musuma gis Youssou Ndoye maam Cheikh Rafal ni Diallo def wax dem moo tax bi ma waa ji laajee ne moom sama la si ndaa Fatou man ko biig noo ngoo noonu yow mi ëllul laxtaar xam nga ni Fatou wut Badar la jëbloo jëblu indi jëblu noonu dem naa ba taxaw fa ñii nu toogee nu toog moog waa këram ñu jóge fa dem xuntu xaar wax misusu lay dugg nag Babacar xafa booba sam la xaana tudd ya samlaha moo tax mu ni kam sax sa sun tey sun tam takk te jesun nasal ku bay su mohamadou dey sëñ baara ne ko fi jël bi sow jaati ca sulul masul fi jël bi sow jaati wa dafril fakhri taskhir khalqillahi kulli yusri fal haama fosin wal mu jëy jësin ahliroo say jëkk si sun sama rosin Bamba ji lépp a ngi fi Baye Moussa sëñ Touba lépp a ngi fi moom waaw xanaa gaayee ko gëstu wut xamuñu ko wala wutuñu ko waaye la waaye di wuti fële Cine ak Makkaat Madina ak Cine ak Arabie ak Maroc ak Gan ak lépp ngi Sénégal te sëñ Touba ko logoog waa këram Baye Modou Ndiaye tomb del daa jàng junniy maraaxib naaw junniy maraaxib la wérañ ñu për waaw maa ngi ñëw dégg suñu soit për 7 mètres ci kaw loxob Cheikh Rafal ba génn ñu lay ba taar baag leer nga ni ko déeñ ni ko wàccal waxtaan ak gaa yi bayal na naaw dañ lay teg ku njongteef waay wàccal mu wàcc kere bàyyi Idrissa Babou Dia jotal maraaxib te wenn woyu maraaxib moo yooyu ñeenti tur yi sëñ Touba yi man àdduna nga laaxee rek waaw da ko sëmbërtal ci géej gi moom maraaxib ni suma yàlla deseeree bor na téere bi seey suma desee ba bor na téere bi ñëw suma desee la yàlla bor na téere bi dem suma desee yàlla bor na téere bi ñëw soldat bi fur téere bi wër Maroc ak Sénégal fudul Sénégal ba mu daj ñun ko numéro 4 dong moom lii te 4 mooy allahu liif laam laam a saqeer 4 mooy ahmad boo ne Modou Ba boo ne Bamba Mbacke 66 la croix bi 66 la yont yàlla insa lañ ciy waxal te insa del si woon na di murut sëñ Touba mbaa sëñ Touba jur ko bokk ndax Mariama jaxate moo jur sëñ Abdoulaye ak sëñ Souleymou te sëñ Abdoulaye ba mu gane àdduna sëñ Touba dal dal jaay yont yàlla insa inu Mariama la indale àdduna moog su fërsil bi sarfil asanaat ak ku ñox sëñ Cheikh Ndiaye ca Sambe doomi sëñ Matar Ndiaye ca la Cheikh Fall wax ne dem naa ndar juróom ñeenti bunti àdduna ak alaaxa yi nga xëy ci la yàlla nangu ñaan di def àdduna ak alaaxa rek benn baa nga ndar benn góor yàlla balaa mat day fanaan ndar ñetti guddi wala ñetti bis wala tawati weer wala yetta benn baa nga baambe sëriñ Sini Thiapi benn baa nga tiim Saloum benn baa nga tiim Dakar ca guy gëtal lamp ba ca ngor ca dana ak aéroport benn baa nga tiim Séné le Kayar boo weesoo kër ëpp ndoy dem yàlla ma ne benn baa nga foofa ni ki nank daa ko gardé
benn baangi ci ginnaaw kéefiri ne mooy kafiri ni ci la yàlla nangoo mbayam salum. Beneen baa ngi tiim ci marché Okaas ci diggu mbal ca guy gël. Benn bi moo tiim jumaay ji xëcc li adna àll akhira seer a fàlle ku sal il tuo mine laa daa trois mahaati ja li rabbi wa baabu laa yi lam yàkku mu xijaa ñu ne ko yaay baabu numuri liyal seer a fàlle boo ko déedéet bu ci bukk ci seer a fàlle sëñ ne sëñ tuwa ne aj na ko foo xëy bu fa daayar loon di daanu fii juróomi tiimi daan doo dégg déedéet ji seeraal waaw daal di malayka yi ma bokk suñu wàcceel ci àdduna tegg pepp suuf yi suuf si dañu mat malayka yi duñ bokk te maa ci seen kilifa. Waa yu ma lay wax te gars yi fële fàttali te ñu amuli bëtt a xam ni ñooy wax loolu wala ñu amul tuk dégg muy sa waroon si fàttiwul mu ndaw maa fàttu moom la maam Saliou Fall leeral waaw bi mu yëbbuloo ci do jëbalu indi rasulaay daa fab nastahinu siin sa mimu alhamdu haakubéeru ihdina raag siraata waaw wala laa lii na mustaqim siin sa muy sama rosinu mu taaloo mumadu sama rosin may tataroo may xarba xaybar may rosin ak yaa rosin ak maa rosin ak yaa rosin ak fatuma takko fatuma ndang ndang fatuma furoor gaayaa ngoo rubaara ndoy mag ñaao moo tax lii Seydou Moustapha Seck Seydou Moustapha Seck wax ak Seydou Moustapha Badiane bàyyi leen xel loolu gën a gu bàyyiku Manding gën a gu bàyyiku ci kër dëgmal Manding bu dajee mag mu bàyyiku ci Manding dëgmal kër dañoo war a waxtaan de gën a yóbbu na doole yóbbu na fit yóbbu na kartan yóbbu na reggaay waaye amul xam-xam te Cheikh Fall Baye Moussa Badiane dafa wax ni mag mu ne wàllu yi la ñu ne ko lu tax muy daa fekk ba tàyyi dégg ba tàyyi gis ba tàyyi mag mi bàyyikoo ci Manding mi indi na xiif ak mar ak poussière ak français ak sonn waaye xam-xamum neen la lii mu si ci gutt bi lépp dina la ko wax moo tax Seydou Moussa Fall li yoon wi leer na amul pakk amul ngabar ngab amul kur amul luy kare amul luy raam dëkk bi sotti na ku ci yegg saa ne fa